Wolof Pub TV. dañu may dégg waaye kenn duma gis dañu may dégg waaye kenn duma gis man maay kan. lan mooy li nga xam ne dafa am ñaari bànqaas ñaari car wala ñu ne ñaari branche te amul ay xob, dafa am ñaari car te amul ay xob, loolu lan la? man ngeen dem ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube bu bees bi di Wolof Pub TV incha allah 10 cax yu ñu am rek dinañ def vidéo di ko ceqi benn par benn ba mu mat. yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jàng montage vidéo ña doon jàng pare nañu, ñu ngi waajal ñeneen ñoo xam ne ñooy ñëwaat. ñu bëgg nag nga seetaan vidéo bi ba mu jeex. li ci changé nag lenn rek la mooy ne au lieu mu nekk groupe WhatsApp waaye léegi kenn ku ci ne dañ la koy envoyé sa WhatsApp bu bopp. loolu rek mooy li ci changé. ñu ngi ñaan nga seetaan vidéo bi bu baax a baax règlement yépp ngi ci incha allah. da nga daan montage lu ñu lay montaasal ceet ngénte anniversaire màggal ak lu mën di doon ñu la ko daan montaasal mën naa dakk bis nekk tey suñu àndeek Wolof Tech. wala sax nga bëgg a montaasal ay nit bëgg cee am dara, looloo tax ñu bëgg a tijji groupe WhatsApp bii di Wolof Tech di ci jàngale naka la ñuy montaasee vidéo ak naka la ñuy montaasee photo ak yeneen yu baari yoo soxla woo xam ba ci lu aju ci sa wàllu chaîne YouTube, ndax gis nañ ne ñu baari dañuy tijji ay compte Google jàppe ko ay chaîne YouTube fekk du chaîne YouTube. semaine bu nekk dinañ am 3 leçon, weer wi war a nekk 10 leçon ak ñaar, ñu fas yéene koo def ci 3 weer, lépp di la coûter 20 000 francs incha allahu taala. 10 000 francs ngay inscrire, yeneen ñaari weer yi ñuy jàngaat benn bu ci nekk da nga fay 5 000, lépp di 20 000 ci 3 weer. ki nga xam ne dafa bëgg a continuer nag bu ko neexee am na sañ-sañu continuer, waaye weer wu nekk day fay 5 000. vidéo yi dañuy bañ mu génn groupe bi, dañuy bañ ko partager keneen wala mu partager ko feneen ku bokk ci biir groupe bi. comme ni nga xamee ne ñun amuñu sañ-sañ jël vidéo yooyu teg ko ci sunu chaîne bii. montage bi lépp téléphone lay doon, maanaam ordinateur amu ci yoon. soo mënee am téléphone Android yi moo gën, ay Tecno, ay Samsung, ay Itel ak téléphone yu demee noonu, mooy tandiku lu mel ne iPhone. li ko waral mooy iPhone dafa bokk ci téléphone yi nga xam ne dafa fiir, maanaam ay application yi ñu soxla ci montage yi ci bari du ko nangoo jël, wala dina jël yeneen waaye du bokk ak yi ñu soxla. kon loolu mooy li ci ëppoon solo. yow mi ci bëgg a bokk mën nga ñoo jot ci 76 524 25 71 numéro bi am na WhatsApp.